kem talay katan pour xoxtal len soril len dine aduna bi ay naxate la wala yaghurrannakum billahi al-gharur la yalla waxon la taghurrannakum al-hayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur aduna bi day naxate lima ci waxon sank ci ne lo éphémère la naxate bobu lay naxate fim nek ñom awliya wu shaytan yoy nga xamne ñoo jité aduna bi xoxtal nit ñi buñu xatal nit ñi tok ci xeli nit ñi liñu bëgg moy soppi ay doomu adama yi def leen ñu melni ay baye ma nek bétail bo xamne fuñu leen jagat jëme ñu top fa té lool moy stratégie bi yalla waxon ci fir'auna fasakhaffa qawmuhu fa ata'uhu innahum kanu qawman fasikhin moy doye dal doomu adama yi ci yar bi xolal légui suñu jeunesse bi niñ leen di yaré sen bop yi dara neeku ci ay musique ay rap ay tiaxan summi sen tubay yi ba mi wad ci souf yu mel non rek xéti nit yu mel non lañ leen di wan di leen ko roylo té ñoo ñu ci jël di leen def ay idole ak ay star mana naxé mbay la ñom ñi leen koy def xamnañ ni ñi amuñu talent wala ben créativité bu nekk ci ñom bu tax ñu wara mëna nekk ay star mais c'est juste pour def la ko pour mëna yaqé ci yow jeunesse bi té lolu même suñu réew yi dang ko fi gis ben jeune bo xam dang koy gis ñu jël ko def ko star rek jek jek nga dégg ko ci média yi partout ñukoy ciow dang nga dul sax gis ci mom ben mana talent bi ci walu lamuy yëngatu bu tax ñu war ko mëna médiatiser nonu mais lool yépp médiatisation bobu dafa am lu nekk ci ginnaw parce que nax bi ñi nax jeunesse bi kon buñ démé ba tollu ci jamono ji ñu tollu at mi ñuy genn ak xew xew yi fi xew yépp rawati na ci fébar bi nga xamanteni wad na ci aduna té lepp day ñew diñu wax pëkk pëkk ñun doomu adama yi né ñu xolaat leen seen nekkin ci kaw suuf jubbanti leen seen nekkin ci kaw suuf ndax normalul buñ démé ba ben soj febaru soj ndax grippe la yeungal aduna bi nim ko yeungale moy wane ne amna lu normalul ci aduna bi doxetul namu warona doxé lool rek lay tey tek virus bi bu nekkon virus bu graw bo xamni day ñew dugg ci deretu nit ki def ci lu jeggi dayo ci nim koy yaqé nit kay waccu deret wala muy def li wala muy def la bo wañu ne waw li de mom graw na mais ñak solom ci lu melni xétu soj di fagaagal limi fagaagal ci doomi adama tital limu tital ci ay nit aduna bi yeb di yeungatu di rek ngir ngi moy wanene war nañ xolat suñu nekkin ci kaw suuf nekkin bi baxul nekkin bi normalul ay erreur yu bari mi ngi fi mais malheureusement ñi nekk ci bop bi nga xamni système bi daf leen arranger buguñu changement am problème bi sax bu amé dañ koy jël tital ci nit ñi xoxtal leen ci pour gën leen mëna jekku gën leen mëna note gën leen mëna jekku gën leen mëna note té lol ci ingénierie sociale daf ci bok moy di gouverner ci tit di gëna note nit ñi ci walu tital leen ba lo leen sant ñu def ko fim nek ni buñ fi génné ay xéti fièvre ay xéti fajj yo xamné la ca né sax nit ñi xamuñu ko ñu né nañ ko joxé ci dëkk yi ci réew yi ndax da fay fajj fièvre bi ragal naan di nga gis suñu état yi ño xamné dañ koy imposer nit ñi vaccin bu fi génné so moy tuddé né ko fi vacciné wul do fayé ko sa salaire wala ko fi vacciné wul do nangam nga xamné dañuy nek forcé nit ki fakk mo vacciné wu té boba nit ki du ci mën dara lan moko waral prétexte bi moy fièvre bi tass ci aduna bi mo xam bëgg na faju ci vaccin bi wala bëggu ta faju ci vaccin bi non la aduna bi di doxé tay té tay ñan ño nek ci ginnaw lijeenti ay walu vaccin bu ñu vacciné nit ñi ñan ño nek ci ginnaw ñan ño ci dox ñu bari ci ñun lijeenti wuñ ko dégg nañ ni dal gaay nga lijeenti ay vaccin ñinga ci laboratoire ya di gëss waye la ca nek ca gannaaw deug ak lañ cey togg deug duñ ko lijeenti fiñ togg lañuy togg nek ci suñuy mbir ak di commentaire ci ay mbir bañ jekki jekki deug ne mbir ya soti na ñewna indil lañ ñuko legi ñangay wote fele nenañ nañ dem vacciner jëw ku vacciner wul do nangam sangam nga xamne luñuy jëfëndiko doole lay muju donat niñ jëfëndiko doole ci leneen luddul mom mu nek kon aduna bo xamne aduna naxé mbay la ben daw rëccu way lañ am moy yalla te yalla sax ñi ngi dox suñu digënté ak mom moy l'islam gis nga fitna ju ne ñi ngi koy tek julit ñi lu ne ñi ngi leen koy tuumal lu ne ñi ngi leen koy jiñ chaque jour ñu wax ne kan mo yor fitna bi ci aduna ji kan mo xañ nit ñi jam kan mo wax nit ñi ne ni rek ngeen sañe dundé sañoo leen def leneen luddul li kan mo imposer ci aduna bi ne aduna bi ni la wara nekké keneen ku fi def luddul li dina ko digal ak yow kan mo fi def lolu est ce que juliti la du juliti kan mo jëfëndiko doole tay ci kaw suuf kan moy fagaagal ay peuple du juliti waye koku lumu def dako sañe def ndax dakoy outal luko ko layalal lumu def dakoy outal lum ko layele bu mi dem ci ay dekk jambour diko songu di faray ay president jël nañ fi president japp ko
jox ko ay nit ñu jël ko pandre ko bisu tabaski ab julit bo xamne defu len waxu len aduna bepp di xolé lola tay nit ñi fatte nañ ko sax ken waxatu lu ci dem ndax bañ koy def dañ japp ne liñ doon def yoon la dañ doon yobbu liberté lañ doon yobbu liberté liberté bo xam bo ñe ay millions de personnes ngay ray ak démocratie ñom ñoko def japp tañ ne sañ nañ ko lolu bis bu ko ay julit defon batay mi ngi fi tege ñukoy wax guddek beccëk fitna juné dinañ ko ci tek ci kaw l'islam façon ñaawteef bu ne ñing koy def mais comme ñoo yor média yi ñoo yor